asalaamaaleykum yéen ñëpp maa leen di nuyu di leen gërëm bu baax seen ñëw fii ngeen ñëw ci Guédiawaye man maa ngi tudd Modou Ndiaye nekk coordonnateur Guédiawaye laa bokk bu commune de Ndiarème Limamoulaye. waaw bis bi li ko waral lu baree ko waral parce que gan la ñu am retrouvaille la ñu am parce que Khalifa nekk nit koo xam ci Dakar kenn weranteetul kan mooy Khalifa ci biir Dakar kon Khalifa bu toogee ba ne ci ay sorteem daf cee boole mouvement Guédiawaye laa bokk ne dama ñëw seet si leen kon yoon la ñu nit ñu tertu ko tertu boo xam ni bu mag lay doon loolu moo waral bis bii tey non mbégte parce que ñun Guédiawaye moom suñu feef la ñoo ko moom luñ fi organiser rek day fees dell ba day déborder ba daf ñuy ëpp tey jii li ñu fi kii nii lu ndaw la ci ñun suba bu ñu woote waatee lu ëpp lii day ñëw loolu suñu borom moo ko def Guédiawaye laa bokk moom Guédiawaye li ñuy pare au sommet rek mairie de la ville foqarti ko teg fa Ahmed Aïdara point non point loolu rek lañ bëgg dañuy dem jëli li ñu moom. waaw bisu tey bi bisu mbégte la bisu bànneex parce que danoo ànd ak Ahmed Aïdara muy suñu leader di mu président mouvement Guédiawaye laa bokk ñu ànd ak moom di liggéey si Guédiawaye liggéey bu am solo Ahmed maanaam daanaka dama naan daf ñuy xeex pour ñu jot suñu liberté parce que pendant 30 ans mënuñoo dëkk si ñuy jiite te ñun duñu jiite ñu nekkat Ahmed Aïdara si liggéey boobu mu nekk jàmbaar nag nekk nit ku disponible. nekk nit ku gëm li muy def am gëm-gëm am ambition bëgg Guédiawaye yéenam ak xalaatam yëpp mu def ko si Guédiawaye pour Guédiawaye am développement bi mooy mënuñoo dëkk si ñu ñuy jiite te ñun duñu jiite kon tey nag bu bisu mbégte la parce que bu ñu demee ba am gan gu day ni Khalifa Sall mu ñëw seet si Ahmed Aïdara seet si jigéenu Ahmed Aïdara am waa mouvement Guédiawaye laa bokk kon dañ ci am mbégte am ci bànneex di si kontaan lool di ko recevoir bu am solo macha allah. waa mouvement Guédiawaye laa bokk du neguleet ndaxte terrain bi defe naa miin nañ ñu ndax chaque année dañ fiy def conférence boo xamante ne li fay ñëw sax ëpp na lii parce que ku ne xam ne koor ñëpp ay disponible tey ñu bëri danoo xëy ñii nekk si ngénte xew yu bëri mais daan nañ mobiliser terrain bi ba terrain bi fot doo am foo taxaw kon du ne guléet c'est pas la première fois